li nga xamante ni bii moom laa yëkkati ci le cas Moustapha Cissé Lo bi ñu ko abordé lii mooy li ma ci wax. nee na nag dama koo saaga moom ay waxam nee na dama koo saaga. Moustapha Cissé Lo envoyé na ma ay audio ñaari audio envoyé na ma ay vidéo jaar-jaaram. li tax ma teg vidéo bi moom moo ma ko envoyé kon lii moo ko naqari. Naby Vision. lii mooy li nga xam ni moo ko metti mais moom dafa ma envoyé. barki Seydina Mohamed neexul ba neexul mais paa bu gën a réew Moustapha Cissé Lo man gisuma ko. seen nga booy wër mag bu indiscipliné dëgg mooy Moustapha Cissé Lo. Moustapha Cissé Lo yow da ngaa bokk ci mag ñi nga xamante ni seenu saaga mi ngi ci penc mi. yow Moustapha Cissé Lo ni nga amee droit génn ci penc mi wax sa xalaat sénégalais yi noonu la ñu amee droit yow boo waxee sa xalaat ba pare say xalaat ñun tamit ñu génn waxaat ci suñuy xalaat. yow génn nga wax ci état bi li nga xalaat Sandiogou génn wax moom ay xalaatam yow ci li nga wax nga koy yónnee ay audio di ko saaga pour lan. yow Moustapha Cissé Lo yarul xam nga démb ndeysaan foo ma bërki démb maay seetaan yoro mi ngi def si yow vidéo mu ne la yow Moustapha Cissé Lo wax nga sax ba pare mais déggoo benn patriote bu la tontu ndax lan patriote bi dañ la jox respect ndax dañ laa dugal ci frigo bi waaw. léegi nag kii ñëw def ay analyse am ci li nga wax ngay génn di ko saaga bi yow man Moustapha Cissé Lo xaw ma réewande la wala Moustapha Cissé Lo dafa yaakaar ne Macky Sall moo fi nekk ba léegi. Moustapha Cissé Lo da nga yaakaar ne Macky Sall moo fi nekk ba léegi Moustapha Cissé Lo fii Sonko ak Diomaye ñoo fi nekk mag bu réew ak xale bu réew lañ yemale ku fi nekk du daf la ñu ñaf sa gàtt ci kaso bi. mais lii mooy lan yow nga génn wax sa xalaat ah la nga wax am ko génn am ci xalaat wax ci ay xalaatam ngay génne say audio di ko saaga nanga bon ba may lanal Sénégal yow da ngeen Moussa defalu leen Sénégal dara ngeen Sénégal moom moo leen defal dara mais yéen Moustapha Cissé Lo la yow defaloo Sénégal dara Moustapha Cissé Lo yow lan nga jëriñ Sénégal Sénégal nag jëriñ na la ndax ci sa arrogance si nga ànd ak Macky Sall falu jox la ay poste mais c'est sa arrogance boobu tamit la Macky Sall jëlee yóbbu la au frigo. seen nga Sandiogou moo la ëpp responsabilité fuuf ci Sénégal Sandiogou moo la ëpp gëdd fuuf ci Sénégal Sandiogou moo la ëpp respect fuuf ci sénégalais yi ndax Sandiogou kenn musu kaa dégg mu wax ju ñaaw kenn musul dégg Sandiogou mu wax ju ñaaw jamonoy sëñ Ngundu nag ñu ko daan déglu jamonoy sëñ Ngundu ba tey jii may wax ak yow. yow nag Moustapha Cissé Lo yow sa wax yépp ay saagal man ak yow a yam dañoo réew boo réewee nag da ngay xam sa bopp ni nga amee droit génn. di taakale état bi ñun noonu lañu amee droit nga génn wax ba pare say wax ñun tamit ñu génn argumenté ko seen nga fii penc la TikTok penc la soo bañee ko la tontu bul wax du ma def TikTok sax réseaux sociaux yi penc la soo bañee ko la tontu bul wax soo bañee ko la saaga bul wax. Naby Vision. Sandiogou nag ñi ngi lay encouragé frère di la wax fi nga teg sa tànk foofu la ñun yaa ñu gënal Moustapha Cissé Lo ak ay mbokkam yaa ñu gënal tamit keneen ku dul Moustapha Cissé Lo ndax lépp looy def ci respect nga koy def yow Farba Ngom mi ngay défendre tey moom nga fi toog barki démb ne sàcc la ne ay jamono puuskatu bureet la woon tey mu yoree milliards ñu lay wax nga ne bul ma ko was tey Farba Ngom boobu ngay génn di défendre kon yow ak Sandiogou kan moo ci am crédibilité yow de amoo crédibilité. Sénégal nag lii moo ko yàq dafa am ay mag yu réew ay mag yu xamadi waaye nag alhamdulilah ba leen yàlla natoo tamit ay xale yu réew ay xale yu xamadi ngëj. salaamatan Alaaji Sandiogou Mbengue mu ne Moustapha Cissé Lo da ko yónnee ay saaga mais du ko publier yow saaga yi Moustapha Cissé Lo moom jar naa dencam mu ngi ci penc mi fees del Cissé Lo gañ saaga lañ ko xam xanaa kay li yéemoon Sénégalais yi mooy ay audio Cissé Lo yu fi vidéo woon mu ciy wax lu baax di wax ci yàlla ak yonent bi loolu da jaaxaloon na ñëpp moom mais Cissé Lo muy saaga moom vraiment du kéemaan quoi. Moustapha Diakhaté aussi dégg naa convoqué waat nañ ko tey mais danañ ko convoqué waat danañ ko convoqué waat parce que moom dogal yàlla la amal jafe-jafe kam doon wax ne dañ ko war a rey nañ ko raje ci fonction publique nañ fexe ba du nekk candidat nañ dissoudre parti yooyu yëpp Moustapha Diakhaté réussir woon na ko waaye li mënul réussir nag mooy li yàlla namm ngir Seydina Ousmane donc Moustapha Diakhaté du mos a respecté Sonko te Sonko nag léegi yàlla def na ko kilifa ci dëkk bi donc Moustapha Diakhaté problème am jeexagul. waxu paa bii nii jël leen ko au sérieux ngeen xalaat yi da ngeen a xeex daj lu nekk
bu leen nangu tey màgget yi nga xamante ni amuñu benn njariñ seen dund jeex na ñu ñëw bëgg a ñëw di ñu wax nan la réew mi di doxee. kër boo koy tabax di nga jënd fer jënd ciment doo gis unk bu kër ga yeggee si la unk di ñëw di baj-baji bu leen ko nangu. gis nga réew mii nii du ñu nangu ñu toog di ñu jëlloo exemple si paa yi nga xamante ne ñoo fi newoon naan Macky Sall rayal tëjal kenn du fi ñëw di ñu wax naan ñoon dëkk bi dafa metti li ngeen ñu digoon naa nga 2021 yàggul 2021 fii kenn julli jiwul kenn demul julli ji ndax metti di benn jumaa kese moo fi julli mooy jumaay Touba. Macky Sall tëj na fi nu ne nërmee na leen na ko fi diine nu ne rayee na ko fi gone ne fii la ko mag ñi di tiim naan kaan rayal ba mu jeex tàkk da ngay rey di tëj ñu naan kaan rayal 99% yi da koy jar nañ leen rey daggate leen def leen ci saaku sànni leen rek yi lekk leen kon nag du ñu ñëw di seetaan gis nga suñu màgget yi defuñu fi dara réew moo dem ñu ngi tiitaroo seeni màgget ndax seeni màgget ñu ngay liggéey di kërti kërti lu ñuy def mais pas boo xamante ni tàllal loxo wayaan sa ndaya liggéey li fi xew lépp ñoom la ndaw ñi am nañ problème mu takk soxna am nañ problème mu ngénte am nañ problème mu lépp ndax lépp ñoom ñoo ko fi bàyyi aada ak cosaan nag sëñ Seex waxoon nañ na dem ba demine diine tabaski gii tax muy wax ñoom ñoo ko fi bàyyi teg fitna nit ñi te yàlla tegul kenn fitna unku nag doo fi nekk di ko bayal naan kaan ay unku bi xoolal unku bi unku yonent bi dafa ni loo gën a dóor mu gën a faatu suñu borom di la gën a mën a defal yu unku doo ko may mu xalaat de te unku yi dañoo bari ci réew mi te unku yi nag ñooy mag ñi nga xam ne seen benn tànk ngi ci biir bàmmeel koo xam ne yaakaaroon nañ ni dee nga ñëw di ñu wax réew mi lu dox ak lu doxul magu 60 ans yi yàq réew mi mënuñu fee ñëwaat di ñu wax nu réew mi war a doxee jël leen débat bi au sérieux pas yi nii dañ leen a war a jël jàppe leen ko ni unku booy tabax du ñëw seen bopp rek lañ jiital après yow ngay soog a ñëw nag te du daanaka doo xoolee doo la amal njëriñ loolu ngay daw seen ginnaaw ndax ay bor wala liñ lay teg loo xam ni àttanoo ko te tu es obligé nga def ko parce que ñoom ñoo la daan xàllal yoon boo xam ni arrangé wu la donte amoon nga gis-gis waaye boo leen bëggee woon ginnaaw dinañ def ay pexe yu dul jeex ngir gàllankoor la ndax loolu bañ a am waaye boo dëgëree xam ni di ñoom ñoo yor sa dara yow yaa mën a xàll sa yoon doxal ko ba wan leen ni yow mën nga lu ñu mënul ci li ñuy yaakaarul sax bu boobaa ñoom ñooy mujj a daw sa ginnaaw li may wax nag lu xóot la moo tax nag nga gis ngay war a jëflanteeg lu mel ni Chine te PM di fa waaj a dem incha allah lu am solo ngi noonu gis nga am réew da ngay jox cër waa réew ma ak ñi nga xam ni ñoo ko jiite booy jëflanteeg ñoom it na nga respecté li nga xam ni mooy seen souveraineté Chine nag xam nañ ni moom du imposer kenn dara. Naby Vision. waaw ndax ab dëkk bu yaatu lañu ndax ñoom ba ñuy tabax seen réew ñun ni ñu déparé nii noonu lañ déparé woon fexe ba seen éducation seen économie seen lépp ñu ñàkk ko seen biir xool ñi nga xam ni ñoom lañ mën a jëflanteel si li leen wër ba gis ngeen tey nag gis ngeen ko seen moom defe naa ni kenn du dem ñu des de kenn mënul dem te doo jëflante ñoom li leen ko may mooy seen discipline waaye seen souveraineté dañuy jëf te duñ ci boole wax contrairement ak ñi nga xam ne ñoom ay sóob maan yu mag lañ di jaxase rek di mbëkk di dem rek di jaay doole waaye doole boo ko dee jaay bu yàggee day am foo xam ni fa lay yem ngay bite te bu boobaa dalay rattraper moo dal yeneen dëkk yi nag yi daan jaay doole tey ñi ngi ci ay jafe-jafe yoo xam ne dañ xam ni caaxaan baaxul waaye ñu ngi ñaanal suñu njiit ak gouvernement am lii ñu sungu ni maanaam naal bi mu sotteeg jàmm nag jàmm te peuple bi aussi gunge leen ci lii nga xam ni moom lañu sumb nga xam ni jëmalewuñ ko fenn su loolu ci peuple bi war a nekk ay sentinelle bu ñu joxañee rek ñu dagg sécuriser seen lépp ba kenn du jege fenn di dugg ci suñu biir du ñu jaxase ngir déstabiliser ñu delluwaat ginnaaw yàlla tere bu leen ko nangu. Naby Vision. loolu laa leen doon ñaaxe di leen balu ak di leen bal ak di wax déwénati leen.